Sayyiduna Ali nee na benn famille nga bàyyi fukki góor ñu nasax ne moo gën fuuf nga bàyyi benn jigéen mu nasax waaw ndax lu tax mooy benn jigéen dafay bari xalaat dafay xalaat ni sama càmmiñ lii dañ koy teg ci sama kaw sama baay bii dañ koy teg ci sama kaw jom ja mooy tax bu ci jubloo mën na def nu góor ñi dul def ci kàttanu Yàlla waaw góor gi Amat Nasir Dia ndeysaan moo ko laaj Cheikh El Hadj Malick ni ko jigéen ñi ndax sañ nañ leen liggéeyloo mu ni ko ñoom ñëpp nañu liggéey waaw mu ni ko ñoom ñëpp nañu liggéey xam nga lu ñu sañu la duggandoo ci bitik sañu na ko nag waaw mu ni ko ñoom ñëpp nañu liggéey waaye duggandoo ci bitik nag sañuñu ko mu ni ko lu tax mu ni ko seen xol yi dafa laabiir bitik bu ñu dugg lu ñu liggéeyoon jaay ko ci waaw wallaay ndeysaan mu ni ko tënkal ma ko mu ni ko jigéen ñi ci liggéeyukaay ba jigéen ji ca boutique ba jigéen ñi ca liggéeyukaay ba jigéen ji ca boutique ba bu ñu liggéeyee ba barele nañu tànn ci ñoom ku dul yàqkat mu jëndali leen lañu soxla waaw waaye bu ku nekk defee sa poche xaalis boo demee jaay ko yëpp wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan